xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo xibaar yi dañ koy dooree ci mbirum El Malick Ndiaye mi nga xam ne jamono jii day benn député bu bokk Pastef daan nay def ab publication bu ñu bari di réagir ginnaaw bu mu jàppee ni El Malick Ndiaye dafa war a céder place am. député Pastef bi di Yacine Samb ñu gën koo xam ci turu Yacine Lallinger daan nay publier ab message ci message boobee day muy wax nag ci ay spéculation autour de l'avenir politique de l'ex premier ministre Ousmane Sonko. ci loolu yi moom Yacine li mu xamle mooy jamono jii day képp koo xam ne ab fecckat nga maanaam di nga mës a joxe sa place kaneen mu daal di gérer boobu leen fecc. ci loolu yi nag mu daal di xam ne ni Diomaye daan nay wane boppam léegi nag El Malick Ndiaye moo war a wane dëgg-dëgg nag moom mooy kan. ci loolu yi moom Yacine nag daal kon ñu bari liñ ci déggee mooy dafa jàpp ni El Malick Ndiaye ci boppam war naa xajalaat Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa suspendre woon mandat député mu dugg à l'Assemblée nationale. waaye ci loolu yi tamit dafa sax war a démissionner ngir bu ko defee Ousmane ci boppam daal di mën a occuper le poste du président de l'Assemblée nationale. ci loolu yi nag vague de démission daan nay am mën nañu ko commencer ci direction du musée des civilisations noires Mohamed Abdallah Ali daan nay démissionner ci ay fonctions mun nag daal maa ngi leen yëgal ni man mi day démissionné naa ci direction générale du musée des civilisations noires. mu ni nag maa ngi sant yàlla bu baax a baax mi nga xam ne may na ma mën a liggéeyal sama réew ci niveau de responsabilité bu toll nii daan nag li ci des dinañ ko waxaat ci jamono boo xamee ni nag daan nay jamonoom daan nay agsi annonce boobee mu daal koy amal ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy dàq le premier ministre Ousmane Sonko. keneen ki nga xam ni daan nay bàyyiwaat di Khadija Mayekor Diouf ginnaaw bi ñu dàqee Ousmane Sonko responsable Pastef yu bëree bëri proche du chef de file des patriotes ñoom ñi day daan nañu nag bàyyi ci loolu yi bokk ci kaaw Khadija Mayekor Diouf mun nag daal maa ngi wane sama gratitude au président Ousmane Sonko mu ni oui maa ngi affirmer avec responsabilité conviction et fierté si aujourd'hui j'ai eu l'honneur de servir mon pays tant que président du conseil de surveillance de l'agence de développement local c'est grâce à un homme d'engagement, de courage et de vision. mu ni nag daal un homme qui dans les moments les plus difficiles est resté debout pour défendre avec dignité les intérêts et l'honneur et la souveraineté du Sénégal. Malgré les épreuves, les attaques et les sacrifices, il reste fidèle à ses convictions et à son peuple. Cette constance forte le respect et inspire toute une génération engagée pour le changement. loolu di kàddu yoo xam ni Khadija Mayekor moom moo ko daal di xamle ginnaaw ba moom mii nag mu daal di annoncé ni daal di nay bàyyi ca poste ba nga xam ni moom la occupé woon. abonné leen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen